إليه وطورا بالوداد يصرح فيا ما أحيل أن أقيم بطيبة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ابن عبد الله. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu le xalif général de Medina Baye Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Aline Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimiya Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mohammed El Mahi Aline Cissé, di nuyu le président d'Ansaruddin Seydi wa Mawlaaya Cheikh Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bii di Barham Vision. tey nag ñi fas yéene def suñu juróom benneelu dars. Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan falasta fi axzi tariqi tarbaxu illa ida kunta dawaman tuslihu. You won't get profit by a simple initiation unless you attach to its execution a good conduct. Tu ne tireras pas de bénéfice par une simple initiation, à moins que tu joins à son exécution une bonne conduite. mbokk yi, Abal Faydu Tijaani Mawlana Cheikh al Islam mu ne falasta déet yow taalibe bi fii axzi tariqi ci jàpp bi ngay jàpp ci tariqa tijaan bi rek tarbaxu mu tax laa ami tono illa ida kunta lu dul que ni danga nekk dawaaman ci lu sax tuslixu nga di ko yëwénal. mbokk yi, Abal Faydu Tijaani Mawlana Cheikh al Islam mu ne yow taalibe bi na nga xam ne nekkul rek ni dangay jàpp ci tariqa tijaan bi rek nga daal di am bénéfice. lay tax nga am bénéfice mooy nga sax di appliquer li nga xamante ne mooy règle yi. mi ngi mel ni boo xëyee war a laazim nga laazim, ngoon si nga war a laazim nga laazim, ba pare nga def sa wazifa. bàyyi mu ne boo saxee ci loolu ci ngay am bénéfice bi nga xamante ne moom nga yaakaar ci tariqa tijaan bi. waaye nag boo deful loolu doo jot ci bénéfice yi. mbokk yi li moo nekkoon dars bi ñu waroon a jël ci ay di leen sant di leen gërëm wa axiru daawaanaan alhamdulillahi rabbil alamin. jërë ngeen jëf.